saxal ne du fas na yéen dëgg rek lay wax. ak it maandoo ci sa dégg lépp ci sa bopp la tàmbalee ndax moomoo sa bopp bokk na ci umpule doomu aadama umpule boppam wala umpule yàlla jàpp ne moomoom boppam gis koo xam ne lay wax ma lu ma neex def sama alal maa ko moom moomoo sa alal moomoo sa bopp alal ji ndénkaan yàlla lu nekk sa loxo la sa jëmm jiir moomoo ko ndax indiwoo fi sa bopp bàyyiwoo fi sa bopp kon war nga xool yàlla mi bala fi lu mu bëgg ci yow nga fexe ba lu mu bëgg nga mel ni ngay mel noonu lu mu bëgg nga di ko wax lu bàyyi ko nga bokk ko kon ak di topp say waajur farata la ci jullit bu ne topp ay waajuram dënge say waajur wax leen lu noona yëkkati kàddu gu juunu jëme ci ñoom dañ koy tere ak jokk sa mbokk am na ci diggante yoo xam ne dañ ko sopp waaye am na yoo xam ne farata la goo xam ne képp ku ko dagg bu ëllëg la bi ci des it fay nuyoo farata la saa bu la ab jullit nuyoo yow kenn nga ne cell bañ koo fay am nga bàkkaar ndax fay nuyoo farata la te bu la bindal message sax daf ci am nuyoo bu mënta bindit yow fi nga toog na nga ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko déggut it yiw ba dana àgg ci moom mu yool bi waaye sañoo nit nuyu la ci mbind wala ci wax nga dégg ko te fayoo ko nuyoo sunna la moom waaye fay nuyoo farata la fardu ayni la bu fekkee ne par kenn la bu doon mbooloo nag lay nekk fardu kifaaya jataay bi ñu toog bu nit dikkoon ne asalaamaaleykum wa rahmatullah bu kenn ci mbooloo mi ne waaleykum salaam àq ja dem na ñi ci des wàcc na leen waaye nag tuyaaba ji moom ki fay moo koy moom boppam la defal waaye yéen bu ñëpp ne cell kenn bañ koo fay ñëpp am bàkkaar waaye bu ci ñenn taxawee tam doy bàkkaar bu wàcc nañu ci des waaye nag ña jëf ja nag ñooy am tuyaaba ci moom wuti lu lew fardu ayn la jullit bu ne war naa fexe ba lépp lu muy tàbbal ci biiram nekk lu lew wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahmi wax na ne la yanfaul ilmu wala al ibada bil akli lil xarami inda saada iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa loolu la sëriñ bi waxoon radiallahu anhu kon bokk na ci faratay jëmm ju ne nga fexe ba lépp lay tàbbal ci sa biir na nekk lu lew waaye bul doon koo xam ne loo for lekk waaye bu xasee tàbbi sa loxo doo lijjanti fu mu jógee kay lijjanti ko bis boo ko tàbbalee ci sa biir te lewut da nga ko gëqaat ci nii mbaa ci nee te gëq ko fii ci àdduna nag moo gën a woyof dem ba yomal xam nga door ko faa gëq kon xam li lew ak li lewut ba loo lekk du la jural ay lor loolu bokk na ci farata yi war ab jullit mu war koo bàyyi xel. jihaad dara nekk farata léeg-léeg dara nekk farata ci yàlla tere bu ay yéefar jekki-jekkoo rek song benn dëkk ay jullit ku mën a jël ngànnaay xeexal aar sa bopp farata lay doon bu fekkoon dañ ne ci ron kilifteefu imaam ñu woote jihaad mu ne diw boole naa la ci soldaar yi farata lay nekk ci yow fardu ayn nga dem jihaad yi bu loolu amul nag fardu kifaaya la bu ñu woote woon jihaad ku bëgg a dem mën ngaa dem waaye nag léeg-léeg mu nekk suturaal awra fardu ayn la ci nit benn jaam amut sañ-sañu dox daf pepp neen nekk fu ay nit di ne soluti yére sañ ko awram di génn mais ba ci sax bu wéetee nit bu wéetee sax du ay teggin mu def yaramu neen bu dee góor li tàmbalee ci jummu xam ba ci bëti woom fu mu mën a nekk daa war a muuru bu dee jigéen yaram yépp ba mu des xar kanam beeg tenq yi loolu fardu ayni la du càggee ni bu neexee nit bu def bu ko neexee mu bàyyi déedéet bàyyi lépp lu xaram fardu ayni la ci ay wax ak i jëf bàyyi wax lu am lu amul bàyyi jëw bàyyi rambaaj yooyu yëpp ay fardu ayni la ci ab jullit bàyyi naan am ñollu bàyyi naan saxar bàyyi ruur toolu jàmbur yooyu yëpp ay fardu ayni la du ca génn naan nit ki baax ki moo koy moytu waaye kenn ku ne ci nun daa war ci yow si diggante ak sa borom nga fexe ba loolu nga taxaw ci bàyyi riba
doo ko lekk doo ko lekk lu fardu ayni la ci nit ki mu fexe ba, ndax waxoon nañ sànq ci lekk lu lew, riba lewut, bàyyi wor, bàyyi lekk alali nit ñi ci anam goo xam ne teguwul ci dëgg. loolu nag léeg-léeg mu yaatu lool. bokk na ci li ñuy wax nit léeg-léeg nga ñëwee ko noo xam ne da nga rus ba jël dara jox la fekk yéenewu la ko woon. dégg nga li sëñ bi wax ca aljawhar, dugg ci aw nit fekk ñuy xewlu ñun la bismillah te sóoraale wuñ la woon nga daal di ñëw xewlu ga, boo ko defee lekk nga alal ci ak neen. bu la kerte sa jàppee ba kii it mën ngaa mos daal di jóg, waaye boo ko defee fi ndaw ko ndaw wala ab sëñ bu soobee moom ñëw daal di fas yéene loolu ndax kersaa tax ñu woo la waaye boolewuñ la ci. loolu it mat na bàyyi xel. léeg-léeg it nit faatu taxawu ko nekk fardu ayni ci nit. bu ab julli faatu woon ci barab yow rek nga ne fa di jullit lépp yàkkoor defal day nekk fardu ayni ci yow. bu dee ay julli bari nekk nag lay nekk fardu kifaaya, bu ko ñenn taxawee mu wàcc ñi ci des. tuub fardu ayni la ci jëmm ju ne, foo toll war ngay tuub bàkkaar yi nga tey, yi nga teyut, yi nga yëg, yi nga yëgut, yu mag yi ak yu ndaw yi yépp dañ ko war tuub. tuub nag niñ ko xamee bàyyi la nga doon def la, rëccu lañ ki jot a def, fas yéene doo ci dellu. bu dee àq jàmbur nga jëloon nga delloo ko, loolu mooy tuub. loolu fardu ayn la ci jullit bu ne, kenn ku ne war ngay nemm ko sa bopp bàkkaar yi ngay def nga tuub ko. yoon ci yàlla Muhammad bi nga xam ne yàlla da koo musal nan na danaay jéggulu yàlla ci benn bis lu ëpp téeméeri yoon. kon fardu ayn la ci ab jullit mu fonk di jéggulu yàlla. kon yooyu mooy kon fexe ba li la war nga di ko def. kon boo xamee li nga war a xam di jëf li nga war a jëf, tom bi ci topp te mujj ci mooy nga mel ni nga war a mel. loolu fardu ayni la ci ab jullit mu mel ni ab jullit war a mel. loolu nag mat naa taxaw mbokk yi. léeg-léeg nga gis nit koo xam ne bu ngeen dajewoon ci mbedd mi boo ko nee yéefar mën naa mu jël aw yat dóor la, te lu ko wuutale ko yéefar nag néewut ci moom. na mu soloog na muy waxeek na muy doxe buy dox ak lépp moo yéefar yi ñoo ko bokkale, te boo ko ne yéefar nga mere la. te it nag mbokk yi dañu bàyyi xel ne nuróo dana waral jaawal de. man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. am na koo xoon ne xuloo la kub si ndax ñi ñaar dox timis waru leen, ndax kuy waru unk mbaa jaan lee mu jaawale leen. xulool jaan la waaye du màtte. xuloo la kub sa ndax ñi ñaar dox timis waru leen, si ndax daal nuru kub unk. waaye am na fooy jaar ña fa baaxoo jaar bu ñu la gisee dañ lay def dañuy def ba noppi door a xam ne dañuy juum. moo tax nit nuru lim doon am solo, waaye di jullit la nga sol jullit du ko sol, la nga ràngoo jullit du ko ràngoo, la ngay xeeñ jullit du ko xeeñ, na nga def sa bopp jullit du ñu ko def, na ngay doxe jullit du ñu doxe ba noppi ne jullit nga. léegi luy firndeel jullit gi. kon nuru bokk na ci faraidul ayni yi ci fexe ba nuru lim doon mooy jullit. loolu nag li koy mayee mooy taskiyatu nafsam, defar boppam, dindi ci ayib yépp. loolu mooy liggéey bi sëriñ suufiyanke yi daan liggéey ci nit ñi, taxaliya leen. mooy li nekk ay défaut, nekk jikko yu suufe, jikko yu xeebu yu tax nit du xam boppam, mu dindi ko ci yow. bokk na ci bëgg àdduna. dañuy wax ne ad-dunya hubbu dunya ra'su kulli xatiya. yi bon yépp mi ngi tàmbalee ci bëgg àdduna. dindi ci nit ki bëgg àdduna, ndax bëgg àdduna du melokaanu jullit. dégg nga ndax day waral fàtte àllaxira. soo ko bëggee sa yépp ci àdduna nga ko yemale, looy def àdduna tax dootoo suur àllaxira. loolu aw melokaan la woo xam ne jullit waru ne mel. ab jullit daf fu mu toll di mer rek guddeeg bëccëg day mer.
dëgg-dëgg li ñu wax mooy buñ la defee loolu naqari ba sa xol yëg ko it bu mu feeñ ci say jëf. ab jullit du bañ nit rek ngir yàlla bañ rek. am na ñoo xam ne daa am ñuñ bañ boo leen laajoon muñ la wax lenn tax ñu bañ ko dañ koy bañ rek ngir yàlla. loolu nag dañ ko war a bañ ngir illa wa abghidil mu'mina wa abghidil kaafira lil kufraani wa ahbibil mu'mina lil imaani wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani loolu lay sëriñ jàngale woon. ab yéefar ak kuy def lu bon même kuy def lu bon te du julli sax bul bañ jëmm ji waaye lu bon la ngay bañ la muy def. léegi lan gis koo xam ne day bañ ni rek boo ko xam ne kii dama ko een boo waxee loo ko eene muy ne maa neexut yow mbindeefum yàlla bind ku mel noonu nga ne neexuma loolu mooy li yàlla bind neexuma. ñàkk xam dana waral nit wax loo xam ne daanaka kufru la ñàkk koo xam moo tax ñu di ko jéggal waaye bu ko xamoon yéefar lay doon yooyu mat naa moytu. bokk na ci li nga xam ne julli wër ne mel julli wërta iñaan ci daanaka diingat yàlla la mooy lan nit am xéewal nga bëgg mu ñàkk ko waaw yow xéewal gi jógewut ci yow doonoo ci dara yàlla mii dafit nee na du jaawale xàmmee na lépp xàmmee na ñëpp mu jël xéewal joxe nit nga ne lii wërta nekk yow koo doon. bi ci desit nit naw boppam wërta nekk ci moom loolu moom ñu baax ñi lay dal ñuy góorgóorlu ci lu baax dem yàgg ñu yëg ne dañoo baax musiba la nit yëg ne daa baax mooy naw jëf da ngay mujj naw say jaamu yàlla sëriñ bi jàngaloon nañu ngir nga xam ne naw jëf amul solo li ngay def ci lu baax kan moo la mën a waatal ne la yàlla nangu na ko kan moo la mën a waatal ne la du yàqu bala ngaa faatu iblis fu ne jàmm na ko yàlla daa xëy lépp yàqu yow wóoru la ba xam yu mel noonu bu kii ni xalaat du mel melokaan woowu ndax saa boo nawee sa bopp koo gis da ngay xool ñun la diw di ak baax da def nanga boo lim lu bari lu baax la def nga ne ah kooku maa ko gën man ëpp maa ko ëppale loolu jikko ju suufee la nit du ni mel fardu ayn la jaam bi fexe ba tàggale boppam ak yooyu naka noonu njistal fardu ayn la jaam bi fexe ba bàyyi njistal mooy li yàlla moom nga di ci bàyyi xel kudul yàlla lépp loo xam ne yàllaa ko moom yàlla lañ ko war defal war a ci sóor keneen boo ca bàyyee xel kudul yàlla yaa ngi njistal loolu nag léeg-léeg mu yaatu lool boroom xam dañuy wax ne julli mii bu fekkee bi nit ñi teewee bi ngay julli ak bi nga wéete yow dong di julli am na genn wuute gu ci nekk am njistal kan nga waaw képp koo xam ne say jaamu yàlla yaa ngi ci bàyyi xel nit ñi yaa ngi njistal fekkee bu nit ñi teewee njàng mu neex ngay jàng mu neex mu dal mu teey waaye bu dee yow dong moom nga dóor ko mu daanu léeg-léeg mu feeñ ci nit ñi bu ñuy béral dañuy jàng mu teey waaye yàlla gi moom bala ngaa xaajal ñu jeexal fàtte yi ci jàng rek la li ci des yàlla nga koy dégg nit ñi dégg yàlla nga koy dégg kon bu fekkee booy bàyyi xel nit ñi teg ko ci yoon waaye soo bàyyiwut xel nit ñi dafe ko nu la neex loolu njisal la te jàmm bi ne daa war a bàyyi njisal daa war a bàyyi it suma di def lu baax bëgg loolu nit bett la fa kaay daal li ngay def lu baax yow nit li woo ko de waaye boo sañoon daal ci sa xol loolu ci xol na lay nekk boo sañoon nit bett la ngay def lu baax li sa xol set lool ci nit ñi yëg ne yaa ngi def lu baax déedéet loolu baaxut bi ci des sukkandiku ci ay sabab jaam bi ci yàlla war a sukkandiku da fardu ayn la ci yow nga sukkandiku ci yàlla sa borom xam ne li ci àdduna ay sabab lañ waaye du luy sottal bis boo jàppee ne sabab yi moo la yóbbu loolu moo yàq ñi def oj bu dañuy jàpp ne seeni jëf mooy ni musal te yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mosoon naa wax ne soxna Aysa la ko waxoon ne ko amul kenn ci nit ñi koo xam ne ay jëfam mën na ko yóbbu àjjana soxna Aysa ne ko ba ci yow mu ne ko ba ci man mii dajaa tegoon ne illa an yataghammadani llahu bi rahmati waaw yërmaane yàlla rek moom mën a musal kon yërmaane yàlla mooy musle li koy maye nag mooy nga sabablu ci taxaw ci ndigal yi bàyyi tere yi waaye bul jàpp ne boo defee rek yàlla amee na làq joxe ne li nga doon julli dala ko war a fay te bu la ko fayee nga mucc bokk na ci yi war nit mu war koo bàyyi mooy rëy ab fardu ayn la julli bu ne mu dindi rëy ci moom iblis mbokk yi lu ko dal rëy ko teg daa mënoon jaamu yàlla ba mujj mu am garaatub di jaxasoog malaaka yi te jinni la moom kaana minal jinni la borom bi wax waaye daana jaxasoog malaaka yi ba yàlla digalee bindee aadama ne su jootal leen ko mu lànk
rëy jàpp ko te it xam nga nit bu rëy it léeg-léeg yami woote ba tax muy rëy xamul ne dara daa wax ne aadama duma ko sujjóotal ndax maa ko gën ana xayru minhu mu mel ne la ko laaj loo ko gënee mu ne ko xalaqtani min neer wa xalaqtahu min tiin man ci sawara nga ma bind moom nga bind ko ci ban kan moo ko ne sawara gën ban yàlla bind sawara bind ban waxu ko ci benn moo ci gën nga ne moom moo gën kon rëy amul solo te it fardu ayn la ci nit ki mu tàggoog moom tàggoog nay tàggoog bëgg daraja ak yooyu yëpp tàggoog it woote ak gën maanaam jàpp ne yaa gën nit ñi la ci sëriñ bi jàngale woon ñu war ko fàttaliku fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab képp kuy xool ne yaa kawe kalbu yi kalboo la gën fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab xam nga lu tax kalbu dem sawara kalbu dem sawara moom fii la nekk ci àdduna di dox yi muy dox bu faatoo ñu ne ko kóoni turaaban moom suuf la ñuy dellu doon mala yépp suuf la ñuy dellu bu yàlla attee ba ñi tooñ seen morom daan matt kii mu fay ñëpp fayu ba kenn amul tubatu kenn àq dañuy wax ne kóoni turaaban bu jeex yow nit nag benn nga dem àjjana ma nga dem sawara te leeragu la kon nan ngay wootee ne yaa gën kël bu mu am xam na fa muy jëm moom leer na ko dem sawara yow nag leeragu la féeg dañuy wax ne féeg néewuñ démb la woon bis penc kenn wërta wootee gën ci moromam bu ne démb la bis penc nag nga dem àjjana koo fekkul yaa ko gën moom boo duggee àjjana xool koo fekkut xamal yaa ko gën waaye nag fii àggu foofu dara leerut moo tax farat la ci mukallaf mu ne mu dindi ak yëgug màggën Sëriñ Tuubaa radiyallaahu bokk na ci li mu doon jàngal njaboot gi ak tawaadu ak wàcc seen bopp kuñ dajeel jàpp ne koo leen gën bu julli jotee ku teew ñuy jàpp ne yaa war a jiite ndax yow lañu ëpp yaakaar ci yow yar boobu it daa war des ci ñun bi ci des mooy nan la ñuy xamloo faraydu ayni ñaari pàcc la benn bi mooy dañ koy jàng nazariyan dem tëral téere yi ñu wax la farata yi lii la sunna yi lii la mandubaat yi shuruut yi mu leer mooy li jàng ci téere yi boobu ni ñaa ngi ciy sonn baax a baax macha allah mu des beneen boo xam ne nag ñu bari dañ ko sàggane mooy dañ ko war a jàng ci pratique dañ ko war tatbiq danaa faral misaal na fi ne tey ñun dañuy jàng julli ci téere yi waaye pratique wuñ ko fii ne bu ñu doon julli fii di rukkoo façon rukkoo bu ne ngay gis waaw ñi dañuy sëgg bay waaj a laal suuf am ko wax ne daanaka du sëgg am ko du normal te benn ci jaar yoon waaye dañ laa wax ne la booy sujjóot booy julli da ngay sëgg jàpp ci say bëti woo yam foofu loolu nasrat théorie la waaye dañ ko war a pratique ba nga gis ko kon jàpp dañ ko war a jàng ci téere bi wax la farata yi yéen yi nang ba mu àgg toog fee nag jàpp nga gis raxas loxo mu wan la nu ñuy raxase loxo masaa nu ñuy masaaye bopp nu ñuy galaxandikoo yooyu yëpp ba mu leer julli it ñu digg taxaw sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngale waaye ñëwoon julli saa bu jullee mu ne ko julli wa dem na ko julliwaat mu ne ko nii laa man ci la ko jàngale booy taxaw nooy def nooy yëkkati say loxo loolu dañ ko war di jàng bokk yi waaye daa war a bokk ci daara ji tey dars boo xam ne tatbiq la buñ jàngee jàpp ba noppi ci nazariyan ñu jàng ko tatbiqiyan julli noonu fi ne tiim ñu néew ci nit ñoo ko man ay kaang fóore ngay gis waaye bu ñuy tiim maanaam nga xeeb leen ndax jàng nañ ko ci théorie waaye nag jëfuñ ko dangay masaa say loxo masaa sa xar kanam masaa sa loxo ndeyjoor ba conc bi sa loxo tamit conc yi waaye nuñ ko defee jàng nu ñuy sujjóote am na ñoo xam bu ñuy sujjóot nu ne ngay gis ñu day aj seeni tànk ñii lal seeni loxo léeg-léeg ñu rog seeni bët di xool lu ñu war a xool ak yu kenn xamul yooyu kon yooyu dañ ko war a jàng ci nasar yi waaye dañ ko war a jàng ci tatbiq fardu ayni mooy tax nga mën ko dañuy jàngal fi ne julli ci sàppe yi ni ñu war a sàppee da nga ko jàng ci téere yi yam mbagg ak mbagg nangam waaye boo demee jàkk yi xam defuñ ko kon daa jaadu woon it ci sàppe yi jàkka ji ñu jàngaleen ni nii la ñuy sàppee ci misaal tey daara ji bu julli jotee ñu defar gone yi bañ jàpp
fekk jàngale bañ jàpp ñu taxaw mbagg góor ñu def ko nga gis loolu bu ñu ko tàmmee fu ñu mën a dem boo liggéey danañ mën a jëf ndigal li kon boole nazariya ak théorie yi ak pratique bi mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci bu ngir faraidul ayni yi ñu mën koo jëfee nit ñu ko sante bu dul loolu mën nga ko jàng de waaye doo ko jëf am na ñoo xam ne fii ne borom xam-xam lañ de waaye boo leen fekk bu ñuy sujjóot da nga xam ne sujjóotuñ maanaam bu jëbi tege ci suuf teg ko na ñaari sujjóot dañ koy dóor benn yoon dooru si gi toog nga xam ne benn bu normal sax dafa guñ ko te fii ne tey boo timoon téere ba lépp loo ko jox xam na ko waaye nag jëfandikoo wu ko waaw loolu laal jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne mën naa bàyyi xel sëñ Nasir loolu mooy li ma waajaloon kon daal mooy tënkaat damay wax ne fardu ayni ñett la jaam benn xam li mu war a xam ci diggam ak boromam ci am li muy liggéeyee waaye na mel ni mu war a mel ci ay jikko ay qualité waaye nay def li mu war a def ci jaamu yàlla teg ko ci xam googu na mu ko santaay mu def ko ni jëfalante it mu teg ko ci ni ko yàlla bëggee kon bu nekkee nit ku xam li mu war a xam mel ni mu war a mel di def li mu war a def la war ci moom lépp yàlla dana ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam.